أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki saadatu tulaab man seen mbokk Abdul Ahad Darame maa leen di nuyu di leen ziar di leen balu xaq di ñaan borom bi boole nu baal ginnaaw loolu ñoo ngi fas yéene tàmbaleeg yéen sunu darsu bu njëkk ci maqaamaatul xariiri ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim allahumma yow yàlla inna naka ñun naxmaduka ñu ngi lay sant ala ma allamta ci li nga xamle minal bayaani ci leeruk làmmiñ wa alhamta te yenkewal nga ko mina tibyaani ci leeraluk xol kama naxmaduka niñ lay sante ala ma ci li nga xam ne asbaxta jotal nga ko min al ataa'i ci ay may wa asbalta te sëmbartal nga ko min al xitaa'i ci muuraay yow yàlla ñoo ngi lay sant ci li nga nu jox xam-xamub làmmiñ wu leer ba ñu mën a wax nit ñi dégg nu waaye ñoo ngi lay sant it ci li nga nu yenkewal ci li nga xam ne suñ làmmiñ moo ko war a leeral sunu xol man ko ci dimbale ba làmmiñ wi génne ko nga xam ne dañuy wax ne albayaan leeraluk làmmiñ la tibiyaan leeraluk xol la ni nga xam ne noonu lañ lay sante ci li nga ñu jottali ci ay may ba mu jot sëkk nga xam ne bu doon am mbubb jot nanu waaye nga sëmbartalal nu mbalaanum kiiraay suturaal nu nga xam ne bu doon ni am mbalaan la mën na laa sàng ba sa dara du feeñ wa naudu te ñoo ngi muslu bi ka ci yow min shirratil lasan ci ñawkaal borom wu làmmeñ lasan mooy ku mën a wax ki mën a wax nag làmmiñam daa am ñawka goo xam ne jar naa moytu wa fudoolil xadari ak caaxaani mbebent mooy wax joo xam ne amul njariñ mbaa boog mu amee lor sax kama naudu niki ñuy musuloo bi ka ci yow min maarati lakan ci ayibi dotom wa fuduhil xasar ak gàccey gàkk mooy gàkk mooy tëlee wax am na koo xam ni waxi caaxaanam mën naa dem balor ko am na koo xam ni dana xam lim bëgg a wax waaye làmmiñam du ko mën a wax am koo xam ne làmmiñ wi dana mën a wax waaye daa gàg xel mi xamatut lu mu war a wax xëy na dañ koo yey wala nekkul ci dëgg yooyu yépp yal nañu ci yàlla musal maaratu lakan mooy nga bëgg a wax li ngay wax sam xel xam na ko waaye sa làmmiñ ko tëlee wax waaw léegi nag xasar mooy bëgg a wax sa xel mi jàppatul sax fi mu ne li nga war a wax wanastak fii ñoo ngi sàkkoo fegu bi ka ci yow al iftitaana fitnawu bi itraa il maadixi ci xaabaabaluk aji tagg wa ixdoo il musaamixi ak dumóoyub borom jikko ju jàppandi kama nastak fii niki ñuy sàkkoo fegu
bi ka ci yow al intisooba sampu li israil qaadihi ci xeebuk aji jam wa hatkil faadixi ak xawwik aji gàcceel mu ne yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga fekk nu ci xaabaabaluk aji tagg dugal nu ci fitna léeg-léeg am koo xam ni loo def moom d'accord na ci day wax sax ay yu rafet yoo xam ne dala koy jiiñ te defoo ko mën naa dem ba sàggan loola loolu yëpp yal nañu ci yàlla musal am koo xam ni jikkooma rafet ba lépp loo def mu dummóoyu ko kooku du la yedd mën naa am nga dem ba mu yàgg nga am ab jël ci foogoon ne ndax la ngay def noonu la fekk ki nga nekkat daa jàppandi rek waaye yaa ngi woon ci njuumte waaye léeg-léeg it am koo xam ne xeeb la ak jam la ci la lay daanelee kooku mooy alqaadix ak koo xam ni gàcceel la rekk ko ñor muy xawi sa sutura loolu yépp jàll ñu ci yàlla musal wa nastaghfiru ñoo ngi sàkkoo jéggalu min sawxis shahawaati ci màng bànneex ya ila suuxis shubuhaati jëmee ca marseb lënt ya kama nastaghfiruka niki ñu lay jéggaloo min naqalil xatawaati ci toxal jeego ya ila xitatil xatiaati jëmee ca barabi ñaawteef ya wala nga ne mbël dey ñaawteef ya daa am baat yoo xam ne ni ko wolof di firee mën naa xóot ci déglukat yi moo tax mën nga ko woyafal rek xitat mooy ay barab rek yoo xam ne al xitatul xatiaat mooy barab yi nga xam ne ay ñaawteef lañ fay def wa nastawhibu ñu ngi sàkkoo may mooy ñu ngi lay ñaan rek ñoo ngi sàkku may min ka ci yow tawfiqan ak dëppale qaidan guy aji womat ila rusdi jëmee ci njub ñoo ngi lay ñaan yow yàlla nga dëppale noog xol bu jub bu ñuy wëlbati jëmee ñu ci njub wa qalban ak ab xol mutaxalliban buy aji walbatiku maal xaqi di ànd ak dëgg wa lisaanan ak làmmiñ mutaxalliyan buy aji takkaayoo bi sidqi ci dëgg wa nutqan ak kàddu mu ayyadan gu ñu dëgëral bil xujjati ci lay wa isaabatan ak jamuk jub zaidatan guy aji dàq ani seexi wolif jeng yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga may nu tawfiix ba nu mën a jub defal nu xol boo xam ne ci bëggam ak bañam yépp dëgg lay àndal maanaam xol boo xam ne nii dafay wëlbatiku di ànd ak dëgg Sëriñ Tuubaa ngay ñaan ca téere ba naan yallaahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi nga may nu làmmiñ woo xam ne day takkaayoo dëgg nga xam ne làmmiñ wa dëgg rekk la mën a wax am na ñoo xam ne yàlla dalee naa not ba buñ doon bëgg a wax lu dul dëgg yi tamit buñ ko tàmbalee du àgg may nu kàddu goo xam ne dañ koo dëgëral ci aw lay ba kenn duñu mën a daaneel ci sunu wax may nu jamuk njub nga xam ne sunu jub lu mu dàkk dana ko jam ba nga xam ne dana nu mën a dàq ba soril nu ak jeng wa azimatan ak dogu qaaxiratan guy aji not xawan nafsi bànneexi bakkan wa basiratan ak gisu xol nudriku gu dana ñu jotee bihaa ci moom irfaanal qadri xam dogal wala boo xam daraja dégg naa sëñ Abdourahman mu koy firee daraja ñun nag ki nu ko doon jàngal dogal lanu ko firile woon irfaanul qadr mooy xam dogalu sunu borom ci ne lii yàlla ko dogal ba tax na sa gis-gisu xol boobu nga am ci dogal bi dana tax nga nangu nag
ne li am nii donte neexuma yàllaa ko dogal su fekkee da nga ko firee yi tamit qadar maanaam da nga ko firee yi tamit daraja ci sukkoon ji qadr ndax bu dee qadar la diggante qadar ak qadr foofu la wax ja di nekk waaye daal bu fekkee ne daraja la mooy lu nekk nga xam la ci ay daraja gis nga ñàkk a xam gëdd ak dara dan la ci juumloo moo xam ci nit la nag wala ci lum mën a doon tey nit ki sax su ngeen dajee nga ñàkk a xam daraja bi nga ko war a jox mën naa am dootoo jëriñoo ci moom njëriñ li nga waroon a am ci moom wa an tusidana ak nga dimbalinu nga texeloonu bil hidayati ci njub ila diraya jëm ci xàmmee mbaa xam yàlla nga texeloonu ci jub ci xàmmee lu mën a doon wa taadudana te nga dëgëral nu bil i'anati ci ndimbal la alal ibanati ci leeral ga yow yàlla yal nag nu dëgëral ci dimbalenu ci leeral li nu bëgg a fesal wa ta'simana te nga musal nu minal xawaayati ci réer ga fi riwaaya ci nettali gis nga réer ci ak nettali baaxut ndax ñi lay déglu mën nanoo réeree ci yow wa tasrifana te nga walbatinu xani safaaxa walif mborent fil fukaaxa ci xani safaaxa walif dese wa tasrifana te nga soppinu xani safaaxati walif dese maanaam manqué fil fukaaxa ci mborent xataa na amana ba nu wóolu xasaa idal alsinati góobiti làmmiñ ya doomu aadama bari na lum dugg làmmiña ma ko ca dugal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci xadis naan doomu aadama yi duñ leen këpp ëllëg di leen diri ci seen kanam yi ak seen ginnaaw yi ak seen wet yi lu dul di leen ko def ci safara lu dul ngir li seen làmmiñ yi góob li seen làmmiñ góob ñaare moo leen di indil loolu yal nañu ci yàlla musal wanug fa ba def nu fegal xawaa ila zaxrafati gàkkuk taar ba léeg-léeg ngay bëgg a wax dara bëgg koo taaral ba far gàkkal ko loolu yal nañu ci musal ndax boo ko xoolee taalif bii mu soobu dafa doon loo xam ne bëgg a taaral taalif bi mën na koo indil wax ci lum ca war a wax bu ko ci yàlla musul fala narida ba dunu rot mawrida ma asama rotukaayu bàkkaar wala naqifu te dunu taxaw mawqifa man dama taxawukaayu réccu wala nurxaqa te duñ ñu tànc bi tabiatin ci toppat maanaam def loo xam ne dañ la koy toppee maa wax loo xam ne dañ naan la yaa ko fi waxoon wala maatabatin du caagee nag yeddel wala nul jaa ba duñ ñu loruloo maanaam duñ ñu obligé di ñu tungangal ila maadiratin jëm ci baalu jéggalu goo xam ne mi ngi bàyyeekoo an baadiratin ci kàddu gu rëcc léeg-léeg nit yàkkamtee wax dara ba gaaw koo wax njuumte fekk ko ca te bu yéexoon seetantal li muy wax loola du ko ca fekk loolu yépp yàlla ñu ci yàlla musal allahumma yow yàlla fa xaqiq yal na nga dëggal lanaa ñeel nu haadihi l munya bile mébét wa anil naa te nga maynu haadihi l buxya bile càkkutéef wala nudxinaa te bul nu ñori bul nu sàngi an zillika ci sa ker gi assaabixi gay aji jot sa ker gu jot gi jàngoon nga ca gannaaw maa asbaxata boobu dafa nekk ci siixab fi'lu bi nekk ci siixab ismu fa'il wala tajal naa te yàlla bul nu def muduxatan aw dogit wala nga ne ab lump lil maadixi ñeel aji sàq mi bul nu def ni waa ji xiif mën a jëlee benn tibb rek ne ko pelem daal di koy lekk bul nu ko def ci kenn bañ ñuy mën a lor faqad madat naa tàllal nañ ilayka jëmee ci yow
yadal masalati loxol ñaan wa baqaana te tudd nañ bil istikaanati ci toroxlu mbaa nga ne mokk-mokklu laka ñeel la wal maskanati ak miskin lu yàlla boo koy ñaan da ngay toroxlu wan ko ne awma dara wastanzal naa sàkkoo nanu wàccelu karamaka sa teranga aljamma la di aji bari wa fadlaka ak sa ngëneel alladi la nga xam ne amma matale na bi daraati talab ci toroxluy sàkku wa bidaatil amal ak marchandisu mébét tumma bi tawassul topp nag ci jottalikoo bi muhammadin ci muhammad sayyidil bashar kay sangu mbindeef yi lii ñu ñaan yàlla yépp mi ni nag ñu ngi koy def tawassul ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda allahi azimun bu ngeen di ñaan yàlla da leen def tawassul ci sama daraja ndax sama daraja lu màgg la ci yàlla wa safii te mooy aji rammu ja al mushaffa kay ku ñu rambuloo fil maxsar ca panguma alladi ka nga xam ne xatamta mottalee nga bii ci moom annabiyiina yonent ya wa alayta te nga kawel darajatahu darajaam fii illiyiina ca jannatul illiyiina maanaam fa saalihiina ya nekk barab ba nga xam ne fa la gaa yu baax ya di dajale seen jëf ya maanaam jëfi gaa yu baax ya foofa lay daje wa ma adraka ma illiyuuna kitaabun marqumun yashhadu almuqarrabun wa wasaftahu te nga melal ko fii kitaabika ci sa téere bi almubin téere bay aji biral te moo di alquran fa qulta nga dal di wax ca melal gi nga ko melal nag ne nga wa anta te yow yàlla asdaqul qaa'iliin yaay gën jaa dëggu aji wax ya yépp wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka yónni wuñ la illa rahmatan lu dul ngir yërmande lil alamin a ñeel mbindeef yi yow daal dañ laa def ngay yërmande mbindeef yi allahuma yow yàlla fa salli yàlla na nga dolli xéewal alayhi ci moom yonent bi wa ala alihi ak i ñoñam alhaadiina ñey aji gindi wa ashaabihi ak i saabaam alladina ña nga xam ne shaadu yëkkati nañ ad diina ji wa jaal naa te nga def nu muttabiina ñuy way topp li hadihi ñeexal njubam ga waadihim ak seen ak njub wan faanaa te nga jëriñ ñu bi mahabbatihi ci sopp ko moom yonent bi wa mahabbatihim ak sopp leen ñoom saxaaba yi ajmaina boole seen innaka naka yow qadirun aji attan nga ala kulli shay'in ci méppam mbir wa jadirun te ngay aji yeeyoo nag bil ijaabati ci nangu amin wa baadu ginnaaw ga fa innahu naka lay mbir xadd jaraa dawoon na bi baadi andiyatil adabi ci lenn ci pénc xam-xamub adab alladi adab mi nga xam ne rakadat dal na riixuhu ngalawam fi hada al asr ci ji jamono waxabat te giim na maanaam fay na masaabihuhu ay làmpam su ko defee li dawoon nag mooy dikrul maqaamaat maanaam daal xewoon na xat jaraa jële jaraa jooju fi'lum ja dikrul maqaamaat mooy faa'il ji diggante fi'il ji ak faa'il ji nag dañoo sorente rek loolu day tegtale moom nu mu manee balaaxa dikrul maqaamaat waxtaanee ay maqaamaat allati yoo xam ne ibtadaaha fentoon na leen badiu zaman moom la ñuy wax abul fadl ahmadu ibnul hasan ibnul husayn alhamadani yi
moo tax mu ne wa alaamatu hamadan te nekkoon boroom xam-xamab hamadan ba ñépp ràññee ko rahimahullahu yal na yàlla yërëm ko taala kawe na wa aza te askanele woon nashaataha seen ak sos ila abil fatxi jëm ci abul fatxi al askandari yi wa riwaayataha te askanele woon nettali ga ila isa ibni hisham ci isa ibnu hisam nga xam ni badiu samaan moo taalifoon ay maqaamaat yi gaa yi doon waxtaanee ci pénc xam-xam yi ci pénc xam-xamu adab yi xam-xamu adab mii nga xam ne nii ngelawam daa dal waaye tamit làmpam daa fay gaa yi doon nañ waxtaanee ci moom bay tudd téere maqaama boo xam ne ay maqaamaat yoo xam ne nii badiu samaan a leen fentoon badiu samaan nag bi mu koy def dafa jël ñaari nit ñi muy abu fathul askandari yi ak isa ibnu hisam nga xam ne day wax ne li xew ki ko doon def mooy abul fathul askandari yi waaye ki koy nettali nag di isa ibnu hisam loolu dana gën a leer sax ci kanam ndax moom comme moom lay toppandoo moom it dana am ñaari nit ñu mu jël ñoo xam ne day wax ne kii moo doon def nangam di ko fekke woon di ko nettali wa kilaahuma te ku mu ci ñoom ñaar majhulun ku ñu réere la laa yu'rafu ku deesu ko xam wa nakiratun te nakira la laa tataarafu du maarifa wu ñi jàng ma xam war nañoo xam nag fi mu ne luy nakira ak luy maarifa maanaam daal mu ne ñaar ñooñu ñëpp kum ci mën a doon du kuñ lay joxoñ ne la kii la ay ñaari tur yu ñu tudd la rek mel ni Samba ak Demba fa ashaara mu dal di junji man koo xam ne ishaaratuhu ab junjam xukumun àtte la wa taatuhu te topp ko xun mun koom la màng la mu junji ma nag ila an unshia ci ne naa sos ma ni tamit maqaamaatin ay maqaamaat yoo xam ne atlu danaa royee danaa toppee fiyaa ci ñoom tilwal badia defam badia nga xam ne ba ko badia defee ba pare maa ca topp xam nga dañ naan talaa fulaan tilwa fulaan al fulaan tilwa fulaan mooy diw topp ci wa in lam yudrik ak donte du joti ovalihu aji sox ja shëwa dalia lefam aji dëgër ja mu ne fa ashaara mu junji man koo xam ne ishaaratuhu ab junjam xukumun àtte la wa taatuhu te topp ko gunmun màng la maanaam am koom la mu junj ma ilaa an unsha jëm ci ma sos ma taalif maqaamaatin ay maqaamaat atlu yooyu danaa toppee fiiha ci ñoom tilwal badia lefam badia wala tànki badia ma toppee ci tànki badia zaman wa in lam yudrik ak donte du joti al-dhali'u aji soox ja sha'wa dalia lefam aji dëgër ja dalia moom lañ doon wax gëlëm guy soox nag loo ko dawal soox ba dana tax du mën a joti gëlëm gi nga xam ne dafa dëgër moom sooxut dara dalut ko su ko defee loolu lim ci jublu rekk mooy nit daal su fekkee ne moo la ëpp xam-xam fuuf sa pas-pas jéem koo roy dan la dem loo de waaye nag du tax nga mën koo joti ndax raw gim la raw léegi nag loolu lay yëkkatee badiu zaman mi nga xam ne nii moo njëkkoona def ay maqaamaat xam naa loolu suufeel boppam la ci jublu ni nga xam ne noonu la doonee baaxuk nit ñu baax ñi ñépp fa baakartuhu ma waxtaan ak moom fàttalanteeg moom bi ma qiila ci li waxees na ko
fii man allafa ci ko boole bayna kalimatayni diggante ñaari baat wa nazama ba nose baytan aw bayit aw baytayni wala ñaari bayit mu ne ma waxtaan ak moom ci ne ko nit daal mën naa bañ a ami noonu bu fekkee taalifut bindut dara waaye képp koo xam ne dugg nga ci yooni taalif di bind ay livre rek yéemel noonu rek dal di bari nag coow yu la wër su ko defee boroom xam-xam yi danañ di wax ne man allafa kitaaban aw qaala si'ran fa innama yu'radu ala nnaasi aqla fa in asaaba faqad istuhdifa wa in axtaa faqad istughzifa boroom xam-xam yi danañ di wax ne doomu aadama bi saa boo xamee ne taalif na ab téere wala mu wax aw woy donte benn bayit la jàkkarloo na ak nit ñi dafa mel ni dañ koo téye su fekkee ne lam wax jub na ñu di ko wutal wujji ak di ko jéem a rawanteeg moom bu fekkee ne nag lam wax jubut dëng na ñu sànni ko dal di koy sikkal danañ di wax it naan laa yazaalu almaru fi fusxatin min amrihi ma lam yaqul si'ran aw yu'allif kitaaban doomu aadama bi daal mi ngi ci liberté ak yaatu fekk woyut aw woy mbaamu taalif ab téere mu ne ma waxtaan ak waa jooju nga xam ne nag moo ma junjoon ni ma taalifal bi ma waxtaanee ak moom ci loolu wastaqaltu ma sàkkoo xaj maanaam ma sàkku mu baal ma daal min hada al maqaam ci bii taxawaay alladi boo xam ne yaxaaru dana gëlëmee fii ci moom alfahmu ak dégg-dégg wa yafarutu te dana rëccee alwahmu ay njuumte wax mu mën nga koo firee njuumte maanaam doomu aadama bi léeg-léeg mu dugg ci loo xam ne dafay tax mu yomba daanu maanaam di dox ci yoonu sew danay waral nit daanu te lii mu may def loo mu ne lu sew la loo xam ne lu jafe la su la neexee nga ne wa yaxfarutu dana jéggee dayo ci moom alwahmu ak def-defle maanaam loo xam ne dafay rëcc nit ki ba mu juum ci wa yusbaru te des na loobee ci lu mel ni xawrul aqli xuutaayu am xel wa tatabayyan te dana leer qiimatul mar'i xaymay camsi fil fadli ci ngëneel wa yudu tarru te des na loruloo saaxibuhu boroomam ilaa an yakuuna ba mu nekk ka xaatibi laylin niki aji taxan guddi aw jaalibi rajlin wala aji boole ji way léeru kuy dox wa xaylin ak fas mu ne lu mel nii daal muy taalif maqaama yu ni mel dégg-dégg nit mën na cee gëlëmee ba du xam li nga wax benn ki koy def yi tamit mën naa dem moom ci boppam ba gëlëm sax waaye tamit rëcc li ci ba juum yomb lool danañ ci sonde yi tamit xóotu xel waaye danañ ci xamee xaymaab doomu aadama bi ci ngëneel ci wàllu xam-xam ak yu ni mel
daf di nattukaay boo xam ne daal tey ki ko def te réussir ko mën nañ ne am na ndam waaye nag ñàkk koo réussir yomb na ci njuumte yim la mën a dugal ba mu ne boromam sax danañ ko loruloo ba mu mel ni koo xam ne dafay taxan guddi gis nga kuy taxan guddi dana boole matt mu baax ak mu baaxut mën naa foraale sax loo xam ne du matt lu ko lor te sketch yi mooy def ci wàllu théâtre ak li ko niru di indi ay léeb di indi ay wax yoo xam ne moom moo koy fent di ko boole lu mën a indi lii muy wax la ba mu ne ba nga mel ni koo xam ne dangaa boole kuy dox ak ku war fas mbaa mbooloo muy dox ak mbooloo mu war fas ab gaañante mën na caa am ak pëccëxoo gu rëy rëy mën nañ caa am waqalla te néew na sallima lu muy muccee mekk saarun aji bari jiy wax aw uqiila wala ñuy baal ñuy jéggal loxo ñeel ko xisaarun fakasal boroom wax ju bari moom néew na luñ koy baal ay njuumteem ngir waxam ju bari falamma lam yusif ba mu dimbaliwut moom waa ji may waxat bil iqaala ci nangul ma xaj ci dellu ginnaaw ci loolu démissionné bañ caa dugg ci waxu jamono sax léegi iqaala moom la ñuy firee démissionné wala enfaate balewut minal maqaalati ci wax ji la baytu laa wuyu daawatahu wooteem ba talbiyatal mutii kem wuyuk aji topp wa bazaltu ma yulli fi mutaawaatihi ci topp coobareem nangul ko juhdal mustatii pastéefub aji man maanaam kemtalaayal kàttan wa ansha'tu ma sos 50 maqaamatan juróom fukki maqaama ala ma ci loo xam ne waanihi danaa ko jànkuwanteeg min xarihatin ci am xel jaamidatin mu di aji way xel mu consolé moo xam ne boroom xëy na mënta xelaat lu bare bare xariha baat bi am na cosaan waaye daf ko àbb xariha mooy bënn ak teen nga xam ne ci ngay ci la ndox ma di jógee léegi nag mu àbb ko rek def ko mu dem xelam mi nga xam ne mooy xalaat li mu war a wax wa fitnatin ak sago xaamidatin juy aji giim maanaam dal gi mu war a am ak dégg-dégg geeg ñaw gi doon lu giim bu doon ni luy tàkk la dafa mujj fay wa rawiyatin ak ab xelaat naadibatin buy aji ngiis wa humumin ak yi yitte noosibatin yuy aji sonle xam nga ne ki bëgg a taalif maqaama yi dana jëfandikoo am xel ak ñaw ak muus ak xelaat ak yitte yoo xam ne dana jànkuwanteeg ay coono mu ne nag sos naa juróom fukki maqaama ànd ak li ma jànkuwanteeg lii yépp nag juróom fukki maqaama yoo xam ne taxtawi danañ làq ala jiddil qawli ci dëggi wax wa hazlihi ak i caaxaanam maqaama danga ci fekk waxi dëgg danga ci fekk waxi caaxaan wa raqiqi lafzi ak aji sewi baat wa jazlihi ak di jëm danga ci fekk baat yu sew yu neex a firi waaye danga ci fekk xeeti baat yoo xam ne xëy na du neex a firi wa xuraril bayaani ak lu ñu raxi bayaan wa durarihi ak i wurusu duraam xurarul bayaan mën nañ koo firee wurus woo xam ne du wurus kese am na lum rax waaye wurusu durra wi nag
mooy loo xam ne ni wurus wu set wecc wecc la soo xoolee nag ni nga xam ne moom la ko saraakat bi firee moom de dafa war ne xurratun mooy kullu shay'in xiyaaruhu wa akramuhu ba danañ di wax ne fulaan xurratu qawmihi te lañ ciy jublu mooy pelleek ay sangam pelle lañ koy firee ci wolof pelle nag mooy loo xam ne dafa weex tàll boo ko fekkee ci biir ay moroomam daal di koy xàmmee kon mën ngaa jàpp ne tànnee fi bayaan la mën nga ne wa xurarul bayaani ak tànnee fi bayaan wa duradi ak wurisi duraam wa mulaxil adabi ak lu ñu xoromlu ci ay adab wa nawaadirihi ak way néewam li ñuy tuddee lu tumuranke naadira mooy lu raar loo xam ne dana di néew loo koy gis te maqaama da nga ci fekk baat yoo xam ne da ngay néew loo ko gis ci yeneen i téere da nga ci fekk léebi arab yoo xam ne nii danay néew looy dajeek moom ilaa ma ba jëm ci loo xam ne washaxtuha taarale naa ko bii ci moom minal ayaati ci ay ayay alquran washuhu mooy loo xam ne dañ koo ràngal moo tax mën nga ne ràngal naa ko rek wala boog njamal naa ko minal ayaati ci ay aaya wa maxaasinil kinaayaat ak yu ñu rafetlu ci ay dàkkental wa rasaatuhu ma doronkee ko maanaam ma xoobee fiihaa ci moom minal amsaalil arabiya ci ay léeb yooyu ko jóg arab dañoo bari xeeti léeb moom dana di indi ay léeb yoo xam ne sax boo seetloo dana di soppi léeb wa lu mel ni siixaab lu ñu léeb te tëggee ko siixaab mu daarion ca léeb wa moom mu ñëw indee ko fi'lu maat wala mu indee ko ismu fa'il wala yi mel noonu le wa lataa'if ak sew-sewi wax al adabiya yuy ko jóg adab wal axaaj yi ak ay cax an naxwiya yuy ko jóg naxwu